jullit benn bis bu ñu nekkee ci guddi wala bu ñu nekkee ci bëccëg jullit benn bis du leen doy ñoo ngi ko tibbee ci loolu nga xam ne moom la yonent bi sallallahu alayhi wasallam misaal ci dikku Mahdiyu kon Mahdiyu day juddu Isa am na ay wax yu ne du juddu dañuy jekki-jekki gis ko waaye wax yu doyee di la ndax ñooñu dañoo dëgg ci ne nam demee woon xam nañ ne Isa bi mu demee dañ koo gisaat dafa dellu siwaat ci kaw suuf ci kaw waxi ñenn ndax Isa yahut yi rey ñu ko ci li alquran wax ndax Juda la ñu rey Juda mooy warkat boobu nga xam ne ba léegi warkat lañ ko wax Juda Isa dafa nekkoon nit koo xam ne moomul woon dara ci àdduna amul woon dara takku ko ci àdduna ni mu nekkee woon gën mocce malaayika mocce nit bi mu dikkee itam bëggul dara ci àdduna ñett la moomoon ci àdduna peñ bi muy peñee boppam doj bi muy ngaganaayoo bu tëddee mbàtt mi nga xam ne moom lay ase ci dex gi di naan mu dox benn bis ba gis kuy as ñaari loxoom di naan mu sànni mbàtt ma dox bis ba gis kuy peñee boppam ay loxoom mu sànni peñ ba gis koo xam ne day njaganaayoo xasabam bii nii mu daal di sànni doj ba moomul dara ci àdduna bu fi jógee dara du ko takk nga xam ne kenn du ko miraas bu yem daanaka soxlawul jullee ndax takkul ci meddum àdduna mi dara topp ko ci mocce nit la mocce doomu aadama loolu moo tax ba tey Muhammad sallallahu alayhi wasallam gën a mat ndax gannaaw yorul kër mënu la yoonal kër nañ koy doxale lan mooy xàqi borom kër ak soxnaam lan mooy xàqi doom lan a war yooyu yëpp mënu ko woon a matal Muhammad sallallahu alayhi wasallam mi nga xam ne suñu borom nee na ko wa innaka la ala xuluqin azimin nga xam ne dafa dikk nuróog doomu aadama yi ci lépp te gën a mat lépp ba suñu borom ne ko wa innaka la ala xuluqin azimin mooy yonent bi nga xam ne moo gën a mat ci yonent yi kon bu nee Isa dana dellu si wax ji gën a lëng mooy day judduwaat bu dellu see moom it kenn du ko werante Mahdi yu kenn du ko werante Isa kenn du ko werante amma Masih